ànd ak yow ci émission bi nga xam ni moom mooy Cas Bounance comme ni ñu ko waxee di traité lépp loo xam ne actualité la que ça soit mu nekk ci wàllum people bi que ça soit mu nekk ci wàllum politique bi wala sax ci li nga xamante ni moom mooy fait divers Jimbori tey nag ponk ñu war a waxtaane daanaka donc ponk yu xaw a néew la benn bi donc muy intervenir ci wàllum people muy takk ki nga xamante ni moom mooy Omaro yaakaar naa ci ay bés yi weesu doon nañ ci waxtaan ay waxtaan yu yaatoo yaatu ndax suspense bi bari woon na ñenn ñi jàpp ni takk bu réel la boo xamante ni war na mën a am ñenn ñi jàpp ne peut-être benn clip la boo xamante ni Wally Ballago Seck mi ngi koy waajal donc loolu bokkoon ci li nga xam ni moom mooy plan de communication am mu mel ni nag thèse ñi nga xam ni donc dañu waxoon ni mariage bu réel la peut-être moom mooy thèse bi ñu appliqué ndax gis nañ donc niki démb soxna Bator def li nga xam ni moom mooy takk jàkka waaye itam def li nga xamante ni moom mooy mariage ba ñu bëree bëri donc daal di ciy ñëw Jimbori dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo waaye tamit daañu wax ci langum politique bi ndax bëri na actualité lu ñu ci war a wax bokk na ci premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko bi nga xam ne ndiki démb mi ngi woon Grand Théâtre defoon benn journée boo xam ne ñu ngi ko jagleel képp koo xam ne rek loru woon nga ci événement yi nga xam ne moom moo amoon ci réewum Sénégal diggante 2021 jàpp 2024 mu nekkoon benn xeexoo boo xam ne itam bëri na loo xam ne tukkee na fa waaye itam donc Badara Gadiaga bi nga xamante ne ba tey mi ngi ci kaso bi waaye tamit di demander li nga xam ne moom mooy liberté provisoire ba tey lu ñu mel antuwul ak yeneen yoo xamante ne bu ñu ko temps bi mayee daañu ci addu Jimbori donc yaakaar naa ci ay bés yi weesu semaine bële passé waxtaane woon nañ mariage bi donc mu amoon benn doute boo xam ne xëy na amoon nga ko ndax jàppoon nga ni mariage bi di demee wala ni ñuy annoncé mariage bi lënt na sa xel ba peut-être jàppoo woon ni sax mariage bu réel la mais mu mel ni nag actuellement alxayri bi jub na ki nga xamante ne moom mooy soxna Bator madame Omaro la actuellement naka nga gisee nu ni mel. waaw xam nga man bi may waxtaan waxuma woon munut am. xam nga tey kenn waxtaanul ci ne xam nga munul nekk ak yooyu. mais ndax war nañ koo defee niñ ko defee loolu laay wax. ndax war nañoo defee mariage bi ni ñu ko defee. xam nga si man si lan laa doon waxtaan. balaa affaire bi. ndax laa doon waxtaan. ndax war nañ ko defee nii bu dee dañ koy def. si laa doon waxtaan quoi. waaw du noonu. waaw et puis li ma si jaaxal mooy dañoo répété tourné ko te dañ ko waroon a tourné répété ji ko. dañoo répété mariage bi. tourné ko doog koo tourné. waaw parce que. tey bu ma leen gisee si télé ñuy takkalante jaaro di def loo xam ne. à part dañ ni bu imaam defee ba pare la loolu war a xew. ngeen jiital loo xam ne bu imaam defagul ngeen def. loolu moo tax man dama naan ndax. war nañ ko defee nii. maanaam daal dañoo dëpp carte gi. waaw mosuma ko gis daal mosuma ko gisee noonu. wax dëgg yàlla parce que man li ma xamoon mooy. da alxayri da daan jib ba pare. yi xew-xew. mais li ma gisoon alxayri jibagul yooyu yëpp di am tamit da ngay jàpp ni xanaa tamit bu fekkente ni ay nit a nga fa di leen waxal. duñ leen bàyyi ñu defee ko noonu te ba pare man Omaro. suma lépp la suma xarit la suma lépp la. mais tey man bu affaire yi nekkoon sama loxo. tey jii li ngeen waxoon. tey ngeen koy wax gisoo yéen a ngi nii amu leen dara loo leen ci wax parce que ñoom dañ leen a may ngeen wax ba pare. du dëgg doog a def. buñ demee ba pare loo si waxati. dara. du dëgg parce que tey. li ñu waroon a wax tey li ñu waroon a def tey. maanaam li ñu waroon waxtaanee tey. ñoom démb lañ ko def nit ñi wax ko démb. kon tey ji amul benn wax. amul benn wax bu ci am ndax la ñu waroon waxtaanee yëpp. waxtaan ba jàll. en tout cas daal. ñun waxuñu pour Omaro waxuñu pour Soxna Bator. mais dañuy yeete waale ci xew. waaw pour en cas pour keneen. pour mu bañ ko def. ba pare dañoo gis ni. Omaro daal ci takk gi defee nañ ko noo xam ne góor musu ko def. yaa ngi dégg. mu waxee ko noo xam ne góor musu sa wax loolu. comme nan. waaw non xam nga le fait que. boo nee am na ay jigéen yoo xam ne palaa daan fanaan. yor naa ñetti xaw ma lanu garaaw. daañu si ñëw. loolu daañu si ñëw yooyu mooy wax ji quoi. mooy nga wax. lu góor mës ta wax. def. tamit si takk gi lu góor mës ta def. moom mooy comme yanu nit ki. te ñun yow nga nekk nit ku fës. télé boo dem duñ la aaya nga ñëw fa. du dëgg léegi télé boo dem may ko vie. télé boo dem may ko vie. léegi ma wax la benn affaire xam nga nit bu yoree jabar. waaw. jigéen boo ko dee xas ci lan nga koy xase. jigéen boo ko dee xas. waaw. bëri na loo ko mën a xasee de. non jigéen léeg-léeg. jigéen bu bëgg jëkkëram. ci jëkkëram lañ koy xase. waaw léegi la fait que nga ànd ak nit ñi. di ànd ak moom di wër plateau yi di wax jooju donte da ngay foo. tey bu àndoon ak
yaakaar naa borom xel. dina am lu mu ko ci bàyyi mu wax ko mais dina am ci loo xam ne nii tamit du ko bàyyi pour mu wax ko. jàpp nga ni am parce que man su àndoon ak man am na wax yu bëri. du ma nangu mu wax ko. dafa jum ci communication ci lu bari. xam nga tey waxu tey. est-ce que xam nga est-ce que xam nga lu tax ñu naan la nettali du màgget doo dégg olof di ko wax. nettali du màgget lan moo tax ñuy wax lu ni mel. lu mu wax nii yëpp bu subaa luñ ci nettaliwaat day taxaw ci kanamam waat. day nekkaat day mel ni lu bees. nettali du màgget boo ko déggee tey. am na wax yoo xam ne tay xaj na ci sëy bi. mais suba du xaj ci sëy bi. gisoo jigéen. am na boo koy doog a gis am na loo koy wax. day xaj ci bëggante gi. waaw mais bu ñu demee ba ca sëy ba mun na laa lëjal yow. moom xale bu jigéen bi. non dafa am lu xaj ci sëy. dafa am lu xaj ci ngoro. te xajul ci sëy. mooy lu xaj ci ngoro te xajul ci sëy. waaw am loo xamante ni. waaw donc xaj na ci sëy. waaw tey bu ma boo dee ngoro. am wax yoo xam ne da nga koo wax. am jëfin boo xam ne da nga koo jëf. bis boo leen juboowul. loolu sa xas lay doon parce que moom la lay xase. waaw parce que dafa feeñ ca ngoro ba. waaw man damaa gis ni defaral na ndaw si ay xas. defaral ndaw si ku bëgg a xas ndaw si xas. defaral tamit lu ko waay masa bañee. may na noonam lu mu ko xasee. moom Omaro te xaju ci woon jaru ko. te jaru ko woon. loolu dinañ ci ñëw ci fond bi la. mais ci forme bi donc ñu woote Kër Ndiaye Lo la li nga xamante ne moom la mariage bi doon amee mais démb li olof Ndiaye naan foo sànni mbàtte mu takk yaakaar naa ñu bëree bëri teew nañ ci boobu la jotaay rawatina célébrité yi ku ci mel ni peut-être Wally Seck moom gis nañ sax bi mu teewee ni nga xam ne noonu la demee ba munul sax wàcc ba mën am accès ci ki nga xamante ne moom mooy wala mën a am accès que ñoom soxna bu dër dafa mën a mujjee obligé taxaw ci kaw oto bi soxna bu dër ñëw fekk si ko lu ni mel tamit nan nga ko jàngatee. waaw xam nga tey ma wax la benn affaire su ma doon Omaro dinaa am lu ma jàng ci Wally Seck. boo doon Omaro. waaw lan lay nekk. su ma doon soxna bëtër tamit dinaa am lu ma jàng ci Wally Seck. xam nga Omaro moom mooy xew. waaw soxna bëtër moom xew bi. mais ñoom nee nañ Wally moo leen boole. xam nga Omaro loolu la wax. waaw dafa dem sax ba ni Wally moo ma ko may. ma ne ko Wally mën na leen a xamale mais mënu la koo may. mënu la koo may du dëkk. mais léegi Wally Seck bi mu ñëwee. danoo bàyyi lépp luñ doon ku doon xool Omaro da nga koo bàyyi. ku doon xool soxna bëtër da nga koo bàyyi. lu soxna bëtër doon def da koo bàyyi. lu Omaro doon def daf koo bàyyi. dem utali ji Wally Seck. waaw léegi lu soxna bëtër war a jàngee ci Wally Seck. Omaro war cee jàngee ci Wally Seck. lan la Wally def ba am loolu. lan la Wally def ba am mu ñëw ba am loolu ñëpp bàyyi borom xew bi ñoom ñu bàyyi liñ doon def ñoom ñu bàyyi. bàyyi seen activité ak bàyyi kii marié ak yëpp dem wuti ko ñoom lu tax. ñoom bu ñu la laajoon question boobu lan nga leen di wax. rafet jikko. rafet jikko. waaw rafet jikko ba pare am secret du dëgg. mën a suturaal nit yaa ngi dégg tamit li Omaro di def ni Wally Seck moo ko génnee ci li mu nekkoon lu bari. léegi Wally Seck man boo toogee ba Wally Seck génnee la ci li nga nekkoon. est-ce que amuloo loo war a roy ci Wally Seck. waaw ki la gindi de normalement am na loo xam ne ki nga ni moo la gindi. parce que Omaro ba muy sol garambu buy. booba ma nga woon ca sëriñ ba. waaw du dëgg. waaw mu wax ni garambu bu yooyu daf ko doon sol di def nag comme yi mu nettali. waaw léegi comme nee na dafa ñëw ci Wally Seck Wally gindi ko. léegi est-ce que amul lu mu waroon a roy ci Wally Seck. xam nga mooy lan. Wally toogul de nettali boppam de. comme ni ko Omaro defee. waaw ni mu nettalee boppam. du dëgg. si xam nga. waaw tay bi mu defee rasa yi xam nga tay am na trait ak Wally Seck. waaw bi mu soloo solo. bébé Wally tout ba dippee boppam bébé Wally. waaw léegi bi mu soloo solo bi. ak nduroo naag Wally Seck de. dëgg la wala du dëgg. waaw mais bi mu waxee rek wax boobu bokkul ak waxi Wally Seck. maanaam nit mun nga koo roy ci melokaan c'est-à-dire ci ni muy solo. ci ni muy kiiwee mais jikko yi. gisoo am na ñoo xam ni ni solowuñ comme ni Wally di solo mais dañuy jëf comme ni Wally di jëfee. loolu mooy roy. d'accord. roy melokaan roy jikkoo ko gën. roy melokaan roy jikkoo ko gën. waaw loolu lay melokaan amul solo. léegi melokaan bi nag bu doon man la dama ciy boole. roy jikko ji. roy jikko ji parce que tey ma wax la benn affaire. nit ku nekk sa bopp nga am. waaw loolu am na. mais bul wax sa bopp baal ñu wax la parce que bu dee mbaax rek Omaro am na ko bu dee yitte Omaro am na ko. bu dee taxawu nit Omaro am na ko mais pourquoi mu ñëw si télé yi. di dérouler comme nii nga xam ne musu ko def.
maanaam ni muy waxee di wër plateau yi. non xam nga tey. di wax viam xam nga lu mu dee moom laax na 40 ans wala 39 ans. te tamit dama ne 35 ans la. 35 ans la Omaro am. waaw 35 ans. boo ko amee dañ naan addina bu xëy mi rafetul fexeel ngontu li rafet. waaw 35 ans foo ko amee laax nga xëy mi. waaw xëy mi nag jarul nettali jàngee ci pour sa ngont mais boo waxee xëy mi ngont li mbaa doo ko wax. boo waxee xëy mi mbaa ngont bi da nga doo ko wax. mais wax xëy mi mënu laa motiver ba ngont li nga jëm koo rafetal. déedéet xëy dafa am loo xam ne ci nit du yow yaa koy wax. xam nga tey nga dem ci ay jongamaak dem ci yooyu yëpp yooyu moom. waroo ko wax. daañu si ñëw. yaa ngi dégg waroo ko wax. lu dëgg. waaw léegi nag dañoo gis yooyu yëpp mu def ko ci mu nekk ay erreur ba mu ñëw ba waali fekk ñëw mu dem gàttandu ju ko. gàttandu waali nag man dama cee wax ni. moom pour moom. ma ne même bu royee melekaan bi. ngir yàlla dama koy ñaan mu roy jikko ji. mu roy jikkoy Wally Seck. waaw mu roy jikkoy Wally Seck. pour roy gi daal gën a mën a mat. ak ànd bi waaw parce que xam nga tey ma wala dara. douze xam nga ko. douze waaw. douze yi nit ñi di dugg. waaw dafa xasaw de. waaw mais am na jikko ju rafet. mooy ban nekk ci douze. mooy ban. saaga nu gënee fay sëgg te du boole kenn. déedéet. ku ñëw rek da ngay jonkan boo jógee mu noppi. mais bu doon ku jonkan mu wax ko kay ñëw. est-ce que nit ñi deeti nañ jonkan. déedéet. kon Wally Seck jikko jooju la yor. ba nga xam ne ñoom ñu fa daje yëpp kenn génnagul ni Wally moo ma waxal nangam. du dëgg. waaw ba